cheikh bi laaj bi dal laaj bu yéeme la ki nee na ci kër papaam la dëkk moog yaayam nee na soxnaam it sëy si nëf waaye nee na bis ñëw na daal fekk papaam bi ko jur ak moom soxnaam mu fekk leen noo xam ne daal lu doy waar la nee na nag moom dafa décidé fase soxnaam yaayam it décidé génn kër gi ndax nee na daal du bokk ak borom këram jabaru doomam ñuy laaj nag ndax génn boobu ñoom ñu décidé ak tas boobu maire bi décidé tas ko ak kii tamit lim décidé fase soxnaam ndax noonu la war a demee wala déet. Alhamdulilah waaw loolu day masala mu doy waar la bu fekkee wér na ne lu doy waar loolu yi mu gis maanaam diggante soxnaam ak waajuram wu góor bu dee lu doy waar loolu ni mu gis dafa àgg ci njaaloo day loola moom jéggi na dayo yematul ci njaaloo rek ak njaaloo kat ak kudutu njaaloo kat borom bi tabaraka wa taala daf ne wa xurima dalika ala almuminin maanaam xaraamal nañ ci góor gi sàmm boppam muy takk jigéen ji njaaloo wala jigéen ji sàmm boppam góor guy njaaloo di ko takk kon moom jabaram ci boppam mënatu la nekk ak moom day daf koy wacc ndax njaaloo wut yam ci waaye dafa njaaloo njaaloo bu jéggi dayoo muy zinal maharim bàyyam nag la mu def moom musiba la moo xam ne jéggi na dayo yàq na lu baree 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 bari ci dund doomam ju góor jooju ak dundum ndeyam ñaawteef la woo xam ne foo ko takk weesu na ko ndey jaar décision boobee mu jël kenn du ko ci yedd ndax jëkkër joo xam ne noona la mel bu fekkee ne moom jigéen juy sàmm boppam la di sàmm diine mënatu la ànd ak ku mel noona ci laay jooju ma tudd sànq kon daal ngir mu doy waar a ngoog ci suuseetu bu jéggi dayo ci mbon rek daanaka fa la mën a amee di ñaan sunu borom tabaraka wa taala lu mel noonu yam fa képp te bañ a amati kenn bañ koo déggati waaye décision yooyu ñu jël rek noonu la moom wallahu taala aalam.